nga seet jigéen ci naqam nii la mel. maa ngi jéggalu samay tante dafa am lu nekk fii ñu ko dee mibiat nen la fii tamit nen weer bii mooy togg nen mu ñëw doon règle beneen weer bii mooy togg mu ñëw mu doon règle am na benn type moo ko tiim am ay baaraan comme delta bu bii toggee mu muucu ko mu jóg ba yegg fii mi ngi def 24 heures 24 heures ñaata la 6 la 4 ak 2 6 la booy delloo ci algèbre 24 heures 4 ak 6 4 ak 2 muy 6 kon pour mu jóge fii bu nen bii ñoree lii wàcc daal di muucu nen bi muy dox na di mooy période de fécondation jamono jooju jigéen sëy rek lay bëgg maa ngi jéggal yaramam sëy rek lay laajte bu ko yàlla deful muy jigéen bu jub rek dafay njaalo yàlla na leen ci yàlla sàmm yaa rabbi njaalo yàlla bu leen ko xam abadan dafay yàq askan yàq giit yàq xeet dafay delloo kër gannaaw kii dafay muucu nen bi ovule yi mu def 24 heures soog a yegg fii bu yeggsee fii mu defaat 24 heures bu ko góor laalul mu toj dooni règle beneen weer bii def ko waa kan moo ko doxloo 24 heures ba fii yàlla lu tax mu def fii 24 heures yàlla juróom benn yaa ngi ñëw de